salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aly Niass sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah siyaar bi. di wax ñii di ñu seetaane bu ñu fàttee bës cloche bi ngir abonné aussi suñu chaîne. seeni commentaire tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax sëñ bi émission bi passé gars yi rafetlu nañ ko bu baax a baax muy ñi nga xam ne xale yu jigéen ñi xam ne ñu ngi wut jëkkër ñeneen ñi di wut tamit ay soxna xam naa ne ñeneen ñi moom faru rap wala gelu rap moom xam naa ne dina ci war a mën a dugg loolu beneen yoon incha allah dina ci ñëw gin koo mën a yaatal sëñ bi tey ñu ki xam naa ne ki dugal lii moom ab séeréer la rek laaj boo xam ne nii nee na dafay faral di banque dafa banque ba moom dafa jàpp ne dafa waaw xam nga ñàkk dafa doon loo xam ne ndeysaan fitna la benn ñàkk dana waral naqari deret ñàkk it dana waral tàngub xol ñàkk it dana waral gaaw a mer dégg nga ñàkk ak koor muñ kat dëgg koy supporté tey damaa xam lu ma lay wax jaay na ni ak faale ni comprendre nañ ñooñu ak koor gi waaw tey koor ak ñàkk dafa doon benn kii boo xam ne tey kii la koy teg mënoo koo def dara te danga faaw nga muñ ko nag dégg nga dëgg waaw ñàkk ndeysaan surtout nag fo boo ñàkk ki mu gën a bone mooy ku tàlli boo tàllee ñàkk day bon ci yow ndax ku am soxla da nga koy bëgg a defal dama cee xam ay nit ku am soxla da nga koy bëgg dimbali te sa am ma teesu ko dégg nga kookee jafe-jafe lay doon ci moom loolu bokkul ak nag ki nga xam ne ndeysaan suñu borom dafa dogal mu am ba noppi di def ba noppi tàlli ak ki ñàkk ba noppi tàlli ñaar daanaka day metti si ki ñàkk trop ba mujj gi da koy jaaxal kon nit ki suñu borom bu dogalee ak ñàkk dab la wala mu dal la yii mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ak it yii mag ñi daan nañ ko jëfandikoo seeni wërsëg di ubbeeku loolu sax ba ñuy sant yàlla bu baax a baax ba jafe-jafe yu bari yàlla dina leen ci musal dangay fexe nga wut garab yi ma lay wax te képp ku ko defee nii ma la wax lu àdduna bi métti ci gaa yi yow yàlla dina la jox loo suturloo ak loo dundee dangay wut xobu areen muy xobu gerte xobu areen boo ko amee muy xobu gerte nga jël loolu nga boolee ko def ko sunguf wal ko ba mokk ut cuuraay bi ñuy wax musaka nga boolee ko moom ak neefere gëléem gis nga kookee képp ku koy suuroo ak lu jamono métti yàlla du la tëj dana ubbi say buntu wasak benn ñaareel bi si topp bu nekkee ñi mën a bind alxuraan nañu bind sóoratul Fath juróom-ñaari yoon bind mu sell nañ ko bind boole ko juróom-ñaari parfum ak timin ak waswaso ak suukar ak xorom ñu jël loolu boole ko di ko sangoo juróom-ñaari fan kooku moom ubbeeku immédiat mbaa mas nga koo gis sangu léegi xëy suba ñu jox la xaalis wala sangu ci fajar balaa ngoon ñu jox la xaalis bu la jaaxal dégg nga ñi nga xam ni wér da nag lañ sawar dama leen di delloowaat ci mbër ma muy latif waaw gars yi dafa mel ni ñoom dañoo jël latif pose ko ñoom tal seen bopp te xamul ni mooy lépp mag ñi da nga ciy gis koo xam ne day sant yàlla nga naan kii lan la Cheikh Omar demoon na ba gars yi naan day loxos ndax alal danaa dundal ku ne te mag ñi ci yooyu lañ ne latif bu nekkee sax yow sawaroo jëlal adat bi dafa gàtt te ba noppi gaaw torop ma Jakarta la circulation teewu ko yëg ko sax da ngay fexe liggéey latif 1160
1161 boo commencé si suuf da ngay def 1 def 60 def 100 def 1000. boo noppee nga ñaan soxla sax dégg nga jugal dem loolu kay moom yàlla dana ko faj mu gaaw loolu ba jaaxal la. benn ñi ñeme wér bu nekkee gi nga xam ne si sunguf ak reen la bëgg ñu jàngal ko li ma koy njëkk a wax mooy mu fexe wàllu mu dañ ci moom ba pare. ndaysaan sunu borom bu dogaloon ndaysaan tey bind am dama koy wax yan reen lay jël bind ci sàngam ak sàngam du Alxuraan du kii ay tomb képp la mu bind ko ci reen yooyu jël loolu wàll sangoo du ma ne journée kii de waaye xam naa ne journée bi lu mu gàtt danañ yëkkati 150,000 jox waaw moo xam dañ la koy dénk wala dañ la koy may yaay xam moom noo ko bëggee jotee. dégg nga da ngay fexe nga jël reen yi ma lay wax sunguf yi ma lay wax da ngay wut xobu rat xobu ngeer moom ngay jël ak xobu kénkeliba yooyu ngay jël nga boolee ko boo ko boolee nga ut suufu bitik ak suufu marché nga def ci biir saafara si nga daal di ut xorom ak suukar nga def ci biir saafara si nga jël loolu baxal ko ba mu bax nga nekk ko ba mu xaw a nugg ba sa yaram ñeme ko nga sangu ci loolu ngay jàppoo nga sangoo ko juróom-ñaari fan dana ubbi say mbir te nit ñi danañ la jublu di la jox seen alal nañ am ci yow yërmande di la ko jox uutit yii xobu taba xobu carxat loolu nag day ànd ak alam nasara juróom-ñaari yoon xaw ma gars yi dinañ ko gars yi moom dafa mel ni dañoo tàyyel si bind waaye loolu bëriwul alam nasara juróom-ñaari yoon bëriwul xobu tabaa ngay ut xobu caxat ak xobu guro xobu guro nag bokkul ak xob yi ñuy laxas guro yi de loolu du xobu guro da ngay dem ñi am kii garab ñuy jaay garab nga ne ko mu jaay la xobu guro nga bind alam nasara juróom-ñaari yoon nga boolee koog loolu di ko sankoo da nga ubbeeku gu la yéem loolu dégg nga koo xam ni mbiram dafa tëju loolu sax ba affaire yi lépp lu mu laal mu tagga tembe mooy loo xam ni daf ciy jug ngir lijjantiku lépp ne tekk rek di ko xool ne ko këmmi bët di ko xool kooke yii laa koy digal te na ko wut day wut sungufu dimbali ak sungufu xom-xom ñaar yooyu lay boole bu ko boolee mu jël dimbali gi ak xom-xom gi mu boole leen mu kaase leen bu tiimee saafara si balaa moo sanga danaan yàlla ci barke dimbali ma daal di jël saafara si sangoo ko dana ubbeeku te wërsëgam dana yaatu lool ba jaaxal ko bu nekkee nag ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal mu man ko ndax loolu mbind mi may jàngale man lay laaj mu man ko ni ma ko waxee mu def ko day fexe ñu bindal ko ñetti wàqee bu góor bu jigéen bu nguunu ngaana wàqee bu nguunu ngaana bi moom lañ koy njëkk a bindal boobu aaya bu ne da ciy dugal benn faatiya ci biir wàqiya bi aaya bu ne benn faatiya la ciy dugal bu jigéen bi aaya bu nekk mu dugal ci benn suyna linnaasi hubbu sahawaati min al nisaa'i wal banniina wal qanaatiir al muqantarati dégg nga ba ci ma'aabi gi beneen bi nga xam ne mooy bu góor bi muy bi nga xam ne tomb nañ ko maas nañ ko sàdd nañ ko mooy mujj dégg nga mu dugal ci alam nashra laka sadrak ba alam nashra bi jeex mu jël loolee xooj ko ci suuf wut ngëbu jar boo xam ne moo ko ngëb ci loxoom ba mu fees mu baxal sànni ci saafara si jar bi da koy def si ab pot wala ab kii wala ab baraada bu ndaw baxal ko ba mu bax sotti ci biir saafara si muy mënaan jar xorom polle ngëbu xorom polle mu baxal ba mu bax ci benn baraada bu ndaw mu sotti ci biir saafara si daal di jël xorom ba loxoom fees mu defaat ci saafara si mu jël loolee di ko sangu guddi gu ne kii bu fekkoon cata ko dana deñ dana ubbeeku bu nekkoon dañ koo liggéey mu tëju dana deñ dana ubbeeku bu nekkoon wërsëgam dafa mënul daje dana deñ dana ubbeeku wërsëg dana daje te dana jóge côté bu ne daje ci loxoom ba mujj gi dana ko jaaxal ba tey mënoon nañoo demaat ci reen it reenu rand tey jii képp koo xam ne suñu borom dafa dogal nga wut rand reen bi xob bi ak xas mi nga boolee loolee
daal di koy booleeg li nga soxla ci alal tey bu nekkoon ay euro nga soxla nga sànni ci ay euro bu nekkoon CFA nga soxla nga sànni ci ay CFA xaalis bi boo noppee mën nga koo jaay tey bu nekkee ay 10 000 da ngay jël 10 000 yu bees teq nga def ci biir saafara si bu nekkee euro nga jëlit noonu nga def ci biir saafara si nga jël saafara soosu xooj ko daal di koy fanaanal sa biir néeg boo ko sang waaye dafa am sarax boo ko sangoo da ngay génnee 3 kilo ceeb Sénégal ceeb la ñuy lekk bu nekkee Europe nga ut couscous bu nekkee naar yi nga ut couscous wala pat dégg nga daal di génnee 3 kilo ceeb li dëkk ba di lekk dañ ci ut 3 kilo nga ñaan ci say soxla nga génnee ko da nga ubbeeku te alal dina randu si daw wut si la ba mu jaaxal la kon tey loolu lañ leen indiloon ci wàllu ubbeeku jërëjëf mucc ak mas ba suba incha allah ci beneen mbir mu am macha allah jërëjëf sëñ bi ñu ngi rafetlu bu baax a baax émission yi ni muy tëddee gars yi ñu ngi rafetlu tamit commentaire ak seen réponse yi nga xam ne ñu ngi ko ci am adresse bi moo nekk fële ca cité Aline Sow wetu jumaa yi incha allah ku ñëw ba foofu soo wootee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñu envoyé message WhatsApp sax incha allah sëñ bi dina ci jot moom moo koy liiral boppam di leen jox rendez-vous suñ benn émission wax si xam-xam